asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen di tàmbaliwaat di gërëm te di sant yàlla sunu borom moom mi nu sàkk may ñu dund ba fekkee waat bés bu ni mel ba mën a toog di waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci kàddoom ndaxte lépp li nga xam ne dañ ko fi waxtaanee lépp li nga xam ne dañ ko fi wax dañu cee bëgg mu doon loo xam ne dañ ko tibbee ci Mbind Mu Sell Mi di kàddug yàlla sunu borom bi ñu dooree ba léegi loolu lañ nekk di def di ñaan rek yàlla gën ñoo kàttanal ba lépp loo xam ne day génn ci suñu gémmiñ mën a doon loo xam ni lu méngoog coobareem la te amal doomu aadama bi koy déglu njëriñ kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen nit nga xam ni boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla yéen a ngi teewlu di ñu déglu di ñaan rek li nga xam ne mooy tabbi ci seeni nopp mën a doon lu leen amal njëriñ lu yàlla di jëriñoo ngir mën leen a gën a gindi gën leen a tette ba ngeen xam kàddoom te bu ngeen xamee kàddug yàlla xam yàlla sunu borom it mbokk yi sama waxtaan buñ mujj ak yéen dama doon waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci sunu waajur yooyu sunu maam yooyu nga xam ne mu ñooy Adama ak Awa fi ñu taxali ko mooy gis nañu ni bàkkaar tàbbee ci seen dund ba andil leen jafe-jafe seen diggante ak yàlla te bàkkaar boobu jógewul le fenn fu dul ci gémmiñu seytaane bi nga xam ni moom dafa sànku ba noppi te di wut nag gàngoor mbooloo mu bëri moo xam ne dina ko yóbbaale ci bërëb ba nga xam ne moom la ko yàlla waajal te dara taxul mu waajal ko lu dul bañ a déggal yàlla bañ a topp charte yi nga xam ne ndigalub yàlla kese la bi sunu maam Adama ak Awa génne tool boobu wala àjjana ngir mu gën a leer ci bopp ñenn ñu mel ni man gis nañu ni yàlla dafa tëj bunte bi loolu la ñu téere bu sell bi wax yàlla dafa teg ab malaaka ci bunte bi loolu la ñuy jàngee ci téerewu njalbeen nga ba noppi nag waaye gis nañu it dig yu am solo yi nga xam ni yàlla digoon na leen ko mbokk yi nettali bi nga xam ne moom la ñu bëgg a nettali tey te tibbee ko ci kàddug yàlla daf ñuy won musiba bi nga xam ni ci la bàkkaar tàbbal doomu aadama daf ñuy won musiba bi nga xam ni moom la yàlla doon bañal bani aadama ba mu waxee Adama ak Awa ne bu leen lekk mukk ci meññeefu garab bi nga xam ni mu ngi ci digg tool bi ndax saa su ngeen ko lekkee di ngeen dee ndaxte mu ngi noonu loolu rek la leen mën a jural ginnaaw bi Adama ak Awa génne tool ba ñu gis ni yàlla barkeel na leen ndaxte fàttali woon naa leen ko fi bokkoon na ci li nga xam ne moom la leen yàlla sasoon mooy ñu jur ñu bëri ñu ful ñu fees suuf si loolu ñu tàmbali di ko def yàlla barkeel leen ñu tàmbali di jur ci njaboot boobu nga xam ne nag ay góor la ak ay jigéen niñ koy gisee boobu ba léegi ci àddina si njaboot boobu nga xam ni yàlla mayoon na leen ko ñu taxaw ci ñaar muy Kayin ak rakkam Abel téere bu sell bi daf ñuy wax ni jamono dox na ba Adama ak Awa am Kayin ñu am Abel ci biir njaboot bu bëri boo xam ne mujj nañ ko am it waaye ñoom ñaar seen jàngat daf ñuy woon ñaari yoon yoo xam ni bani Adama bi am na sañ-sañu tànn ba nga xam ne ca la bëgg a dox téere bu sell bi daf ñuy wax ni ba ñu demee ba màgg Kayin moom dafa doon béykat di béy di ñax di dunde waaye rakk ji Abel moom dafa doon ab sàmm donc gëttam la yor di sàmm ñu dem ba ci biir kenn ku nekk ci ñoom ñaar ne dafa bëgg a jébbal yàlla sunu borom ab sarax amaana ngir sant ko ngir gërëm ko ci la mu leen defal ci ngëneel amaana ki toolam naat na macha allah amaana ki géttam en tout cas li ñu tool téere bi wax mooy ni dañoo dogu defal yàlla sarax Kayin dem jël ci meññeef yi nga xam ne moo tukkee ci toolam mu sarax ko yàlla Abel jël ci jur bi nga xam ne moom la yoroon mu rey ca tuur deret ba jébbal ko yàlla téere bu sell bi nañu yàlla nangu saraxu Abel rakk ji waaye nanguwul saraxu Kayin mag ji yàlla la ñuy jox waaw te yàlla nag boo koy jox xam na ki koy jox
xam na lañ koy jox xam na lu tax ñu ko koy jox xam na lañ cay séentu ndax moom mënuñu ko nëbb dara kon mu nangu saraxu Abel waaye nanguwul saraxu Kayin téere bu sell bi ne ñu loolu mer lool ki nga xam ne mooy Kayin mu métti ko lool xol bi maanaam fiiraange dugg ci xolam waaw lan moo war a tax moom mooy mag ji yàlla nanguwul saraxam moom muy nangu saraxu rakk ji waaye téere bu sell bi mbokk yi daf ñuy wax lu am solo ci beneen téere bu nekk ci biir téere bu mag boobu di bible bi ñu koy woowee téere wu yawut ya ñii Abel sarax ba mu sarax yàlla la tax yàlla nangu ko mooy saraxu ngëm la saraxu xol la saraxu yéene la saraxu bëgg wax yàlla jërëjëf ndaxte yow rek la yow kese la yow dong la ma doon man la ma yor ak la ma yaakaar yow rek la da doon delloo yàlla njukkal waaye Kayin xol boobu moom la ñàkk mbokk yi waaw moom la ñàkk xam nga ñaari nit a ngi nii kii day joxe te yàlla rek tax yàlla barkeel na ko yàlla sàmm na ko yàlla sàmm na njabootam mu sàkk ci li ko yàlla jox bëgg ko dimbalee nit bëgg ko saraxe ci turug yàlla ngir feddali kóllëreem ak yàlla ngir won xolam yàlla ne xol la boo xam ne lu dul cant ak ngërëm nekku ca waaye keneen a ngi ni yàlla barkeel ko mu sàkk ci li ko yàlla jox di ko joxe nee na yoo ci turu yàlla waaye yàlla xam na ni la mu ca jublu mooy wone boppam waaw gis nga man bu gaay di saraxee ay juróom ak ay fukki dërëm man ay billet laay joxe man ay enveloppe laay joxe man dama tedd man dama ñefe man dama am man dama man xam nga kooku même bu joxee bu ne am yàlla jox la yàlla nee na joxewu ma de bokkuma ci ay mbiram waaw boppam lay joxel waaw day kañu fi mu toog loolu moo dal amaana loolu moo dal Kayin ci sarax sa nga xam ne moom la sarax rax ci dolli téere bu sell bi di ñu wax ni xolam seytaane da koo moom te gis ngeen mbokk yi yàlla du seetaan doomu Aadama déedéet saa su gisee ñu jël yoon boo xam ne yoon bu baaxul la yàlla daf ñuy dab mu artuñu te ba tey jii fi ma toog ak yéen di waxtaan yàlla mu ngi dab doomu Aadama di ko artu jaarale ko ci téere bu sell bii nga xam ne ñu bari dañ ko xam ci turu bible bi yàlla wax ak Kayin ne ko Kayin mu ne ko naam mu ne ko Kayin mooy tul ndaxte bàkkaar a ngi fanaan ci sa xol bàkkaar a ngi tëdd ci sa xol te boo deful ndànk dina fa sax te bu fa saxee lam fay meññ du doon li gën ci yow Kayin dégluwul te kenn ku nekk ci ñun yàlla sunu borom mu ngi ñuy artu de waaw moytu leen bàkkaar ndaxte mu ngi seen xol mu ngi ci seeni bunt te bu ngeen deful dara dina fa sax te bu fa saxee la muy meññ du doon li gën ci yéen Kayin ndax rakk ji ndeysaan ndaxte boobu seytaane moom na xolam xol bi gisatu ci lu dul mer lu dul bëgg a faase ki nga xam ne moo tax nangu ñu saraxam waaw yow yàlla ndax daa mënul woon nangu ñaari sarax yëpp kay bu ñaar yëpp baaxoon bu ñaar yëpp jagoon yàlla da koy nangu kon faase Abel taxul yàlla nangu lu baaxul ndaxte yàlla na xiiful marul raflewul bay jël lu baaxut loolu dafa war a leer ci suñu bopp waaw loolu dafa war a leer ci suñu bopp mu yóbbu rakk ji ndeysaan ci tool ya téere bu sell bi di ñu nettali mu rey ko fa ndax xol bu bon ndax fiiraange ndax bañ a déglu artu bi ko yàlla artu woon yàlla ne ko Kayin mu ne ko naam mu ne ko ana sa rakk Abel mu daal di tontu yàlla tontu bu ñagas ne ko man de bu ma ko laaj ndaxte nag du man kenn jëluma ngir ma koy saytu xaw ma fu mu ne yàlla ne ko man de xam naa fi mu ne
xam naa ni rey nga ko xam naa ni tuur nga deretam te suuf si ubbeeku ngir naan deretam mu ngi yuuxu mbokk yi ba tey jii ñaari façon mbindeef yooyu ñoo nekk ci àddina si kon ñu gis ni Kayin yoonam boobu moom la àddina topp bàkkaar di gën di law ci àddina ba yàlla dem ba ci téerewu njalbeen nga yàlla ne soxarte doomu aadama ak bàkkaaram ak ñaawteefam àgg na foo xam ne munatuma ko bàyyi ci kaw suuf kon damay faagagal bani aadama waaye téere bu sell mi nañu am na fa góor goo xam ne ci jamono yooyu ñu ngi koy tuddee yonent yàlla Nowe yàlla defal ko yiw tànn ko moom Nowe ak njabootam defarloo ko gaal ngir ñu dugg ca gaal ga ngir bu yàlla di faagagal àddina ak ndox ñu mën a mucc Nowe di woote doomu aadama yi di bañ a déglu muy defar gaal gi ñu koy reetaan muy woote ñuy bañ a déglu muy defar gaal gi ñu koy reetaan ba bés ba gaal ga pare yàlla ne yéen aji ngëm yi yéen aji wóolu yàlla yi dugg leen ci gaal gi njaboot Nowe ak njabootam dong ñoo dugg ci gaal gi yàlla tëj gaal ga asamaan ubbeeku ndox mi tàmbali di sotteeku ñëpp la lépp lu doon dund te am bakkan te nekku woon ca gaal ga faagagal nañ ko mbokk yi ate bu ni mel moom la yàlla di waajalaat amaana du ko def ak ndox waaye yàlla dina atte waat bani aadama ndaxte bu ngeen xoolee yéen seen bopp war ngeen gis ne ñaawteefu bani aadama jamono yi ñu toll foo ko natt weesu na ko soxor mbon doomu aadama jamono yi ñu toll foo ko natt weesu na ko waaye yàlla du atte mukk te joxewul gaal ba muy atte ci jamonoy Nowe dafa joxe woon gaal gi jamono yii suñu kanam di ñëw te yàlla di atte it joxewaat na gaal te gaal boobu du kenn ku dul sanguk sang yi Seydina Isa Yesu Krista sunu borom sunu yaakaar ci àddina ak ci àllaaxira ndax mooy gaal bi nga xam ne képp ku ci dugg atteg yàlla du dal sa kaw te yeneeni waxtaan di ngeen ci gis lu tax waaw ndaxte na yàlla tuure woon deret ba ca toolu Eden ba ngir mën a muur bàkkaaru Adama ak Awa tey jii noonu la jëlee Yesu Krista muy ki nga xam ne moo tuur bàkkaar deretam ci croix ba ngir mën a raxas bale daa muuroon bii daa raxas ba mu set wicc muy gaal bi nga xam ne ci la ñuy laxatu ba doomu aadama yi ñun doomu aadama yi kon mbokk yi nañu góorgóorlu ba gën a gëstu gën a xam kan mooy Seydina Isa Yesu Krista ak ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci xam ko ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci laxatu ci gaal bi nga xam ni moom lañ koy misaale te mu doon ko kon ci jamonoy Nowe nañu jàpp ni képp ku dugg woon ci gaal gi te gaal gi ngir nga dugg ci faw nga am ngëm nga gëm ni li yàlla wax dina am atte bi dina ñëw te nga gëm it ni bu dul gaal bi doo mucc téere bi wax lu am solo muy ni Nowe ak njabootam ba ñu duggee ba noppi yàlla moo tëj gaal gi kenn mënu ko ubbi yàlla bu tëjee kenn mënul ubbi kon nañu góorgóorlu ñu dugg ci gaal gi nga xam ne mooy Seydina Isa Yesu Krista laata ñuy tëj bunte bi comme ça bu ñu ko tëjee dina fekk ñun ñu nekk ci kaaraange kon mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax jërëjëf ci teewlu bi di ñaan rek yàlla may ñu ay nopp yuy dégg ay xol yuy taataan kàddoom ak may ñu it kàttanu di jëfe li nga xam ne mooy kàddoom kon cant ak ngërëm ñeel na yàlla sunu borom ba beneen yoon jërëjëf